asalaamaaleykum wa rahmatulah bon ñu ngi nuyu waa commune Diamaguène Sicap Mbao aussi ñu ngi nuyu waa département de Pikine ñu ngi nuyu sénégalais yëpp ñëw tey jii nii le 7 décembre def exposition ba nga xamante ni dañ ko def pour fësal liggéeyu A3B. A3B nag benn association de artisanat la ba nga xamante ni dafa ëmb ay artisans yu bëree bëri yu wuute ñii def mécanique ñii def bois ñii def tôlier ñii def soudure ñii def leneen ak leneen ñun ñoo booloo suñu doole à chaque 1 an 6 mois yu nekk. ñu def benn programme ba nga xam ne dañuy exposé pour ñoŋal suñu liggéey non seulement mais wane ni ay xarala yu wuute nga xamante ni ñu ngi koy def di ko jëggaane bitim réew di ko wuti feneen am na ci suñu département am na ci suñu commune non seulement am na ci suñu réew. waaw jafe-jafe yi moom dafa bëri ba telle sorte que boo koy wax bu yàggee dañ naan kii li muy wax est-ce que am na en réalité bu ñu nee secteur artisanal bu ñuy jooy li ñuy jooy chaque jour mooy importer li ñuy importer bitim réew di ko indi ci biir réew mi ba ñun. peut-être li ñuy liggéey du ñu am accès ci état liggéey yi ñuy joxe loolu nag mooy waral ñun souvent dinañ am produit bi dinañ ko mën a liggéey mais buñ ko liggéeyee ba pare dañuy xalaat produit boobu fan lañ koy jaayee parce que ñoom dañuy dem jënd ci produit fini ñëw exposé ko seen bureau yi exposé ko feneen ak feneen loolu nag du permettre population bi nga xamante ne ñooy liggéey ci secteur artisanal seen liggéey ñoom loolu nag la ñu yàgg di jooy ko ci suñuy commune jooy ko ci suñuy département non seulement jooy ko ci suñu réew yàgg nañ ko jooy nag mais jooy bi dafa mel ni amul benn effet bu mu def par rapport ak ñun suñu liggéey li ko waral nag mooy ministre de artisanal bu ñu fal wala muy mat 1 an 6 mois ñu folliwaat la projet bi ngeen ñëwoon bu ñëwee dañ koy dugalaat ci toile bi nga recommencé waat à zéro kon ñun dama naan gàcce ngalaama secteur artisanal mais dama naan gàcce ngalaama artisan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp loolu nag xañ na amuñu ci pexe mais ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala état bu bees bii nii ñu jël ci ay mesures nga xamante ne ëllëg si bi dinañuy am njàngat bu yaatu ci li ñu nekk bi moom aussi tamit buñ ko waxee rek tiitaange day ñëw parce que œuvre bu ñu la mën de indil nga waxtaane ko ba juboo ba jël avance ci diggante bi ngay jël avance bu defee 2 jours rek mën na la jural perte bu métti mën na la jural perte bu métti beneen bi ngi des œuvre yi ñuy defal boo xoolee seen atelier yi rek ñoom ñoo ko defal suñu doom yi nag ñu leen di lancer appel di leen wax ni du école rek moom moo nekk métier nekkul ni nit ñëpp dañu war a jàng toog ci biir loolu boo ko xoolee ci jamono bi fi ñu toog nii lépp lu fi nekk ba koy xool sa bët tege ci rek artisan yi ñoo ko liggéey kon loolu li muy firndeel mooy artisan ci réew mi bu ñu ko fi génne woon ñun dinañ simmee ko def yaramu neen mais non seulement du ñu am fu ñu dëkk te jafe-jafe bu nekk dina am ci réew mi comme taxawaay boobu ñu am ba nga xamante ni ñu ngi koy am ci réew mi ñun dañuy laaj appel président de la république tàllal ko loxo salon jafe-jafe yi ñu am ay centre de formation yi nga xamante ne dinañu permettre ñuy former suñu doom yi bu ñu génnee école bu ñu la jee école di former suñu boy yi ba dañu dawal jakarta parce que jakarta du métier buy def la cabine yi ñuy liggéey tamit télécentre jooni extra yooyu yëpp ay métiers yu dem la kon métier bi fi dem mooy métier yi nga xam ne dañ ko war a jàng pour tabax suñu réew loolu nag la ñuy woo état du Sénégal pour ñu jàppale ñu ci tabax ñu ay centre formation yi nga xamante dinañ fay acteurs yi fay nekk dinañ fay xale yi motiver leen telle sorte que ñu am métier génn ak lijaasa yu baax mën a tabax Sénégal voilà avec président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañ ni ak premier ministre souvent bu ñu leen xoolee dinañ gis ni œuvre yi ñuy sol sax wax dëgg yàlla artisans yi ñoo koy liggéey mais loolu doyul loolu bëgguñu rek ñu ñuy marché ci kaw non seulement di def ñeneen ñi li ñuy doon def ñu koy continuer di def li ñu soxla mooy li ñuy toog ci seen wàllu bureau amul luñ ci mënta liggéey bâtiment yi fa nekk amul luñ ci mënta liggéey lépp li nga xamante ni jox nañu ko mën nañu ko liggéey secteur artisanal c'est pas nag ñu jox ñu ñun A3B rek non jooy ñu lool secteur bi yëpp la ñuy jooyal pour ñu jox leen ay produits ñu mën ko liggéey pour Sénégal mën a jëm kanam jërëjëf